ak loo munti xarañ si liggéey bi nga xamante ne moom ngay def boo moytuwul ñett yi di nga dem ba foo xamante ne dootoo munati am client te di nga ñàkk client yi nga xamante ne ñoom ñoo la gënoon mun a yóbbu fenn. salaamaaleykum, maa ngi leen di dalal ak jàmm si VSD Mina Pro. gis naa ay entrepreneur yu bari yoo xamante ne seen liggéey dañ ko mën bu baax a baax waaye kenn sañu la ne demal ci diw mu liggéeyal la. li ngay sax faral di dégg mooy kii de aay na torop waaye boo ko santee liggéey balaa nga siy jot, wala waaye boo ko santee liggéey di ngeen dem ba xulloo yenn saa yi di nga am ñu la ne waaye nag bu la liggéeyalee rek nga kontaan. bu dee da nga nekk entrepreneur, ñett yi nga xamante ne moom nga war a moytu bu baax a baax. benn bi mooy di nga am client boo xamante ne dina ñëw laaj la liggéey boo xamante ne mun na am liggéey bi semaine lay jël, ne la liggéey bi ci ñaari fan laa ko bëgg. yow nga bëgg lu neex client bi ba teg sa bopp loo xamante ne àttanoo ko. foofu li gën mooy wax client bi dëggantaan lii nga xamante ne moo mun a nekk, ndaxte boo ko defulee client bi nga nangul liggéey boo xamante ne semaine la war a jël, nga nangul ko defal ko ci ñaari fan, te ñaari fan yi ci biir mënoo ko defal liggéey boobu, te yow mën na am yaa ngi jàpp ne pour defal ko loolu duma nelaw, damay liggéey guddeex bëccëg, dinga ci sonn. te client boobu boo ko joxul li nga xamante ne moom moo la laaj ci ñaari fan yi, moo lay gën a mën a xas, moo lay gën a mën a yàq sa der, ndaxte yow bi nga waxee ne mën nga ko ci ñaari fan yi rek, moom nekkatul di seetlu fi ngay jaar ndax andil ko liggéey boobu. kon foofu li am solo mooy waxal client bi lu leer, bul bëgg lu ko neex rek ba andil say bopp ay problème. beneen jikko bi mooy yow xam nga ne problème am na ci li nga xamante ne moom nga waxoon client bi. mun na am ne woon nga ko ne semaine lay jël, xam nga ne am na lu xew ci diggante bi ba semaine boobu doo ko mun a respecter, nga commencé di daw client bi. loolu client bi dafay mel ni danga ko pini ñaari yoon. pini nga ko benn bi ndaxte liggéey bi nga ko waxoon ne dina pare ba sàngam parewul, pini nga ko ñaari yoon ndaxte mu ngi lay jéem a jot, mënula jot, yaa ngi koy daw, mu commencé andi ay dàqante, maa ngi lay gis nga connect ci WhatsApp bi waaye bi ma la bindee jëloo ma ak yu mel noonu. loolu dafay tàngal xolu nit ki. foofu li gën mooy bu dee am na lu xew ba xam nga ne yow li nga xamante ne kàddu bi nga jëloon ne woon nga ko ne semaine lay jël mënatul nekk, bul xaar ba semaine bi passé nga door a ñëw di ko naan semaine bi daal c'est-à-dire dégg nga maam. foofu li nga war a def mooy heure bi nga xamee ne semaine bi doo ko mën a respecter rek, nga teel ko woo pour mun ko ne maa la waxoon semaine, waaye semaine bi dootul mun a nekk, soxla naa ñaari fan wala soxla naa ñetti fan. bul xaar ba client bi ñëw di la woo pour yow nga koy door a wax ne problème bi am na wala beneen problème bi am na. bi mujj mooy, te loolu dama koy gis bu lu bari ci suñu mbokk sénégalais yi, mooy client bi laaj la na loo xamante ne ñetti bouton la ci am. yow daal nga jékki-jékki rek xalaat ne lii de ñeenti bouton moo si dàq. client bi ñëw nga jox ko loo xamante ne ñeenti bouton la, fekk mën na am moom am na ñeneen ñu mu doon nuroo waale, te ñoom ñëpp ñetti bouton la ñu soxla woon. kon yow foofu tamit yaa ngi jàpp ne da nga gis ne looloo gën wala looloo gën a rafet, nga ne xaaral rek ma def ko, waaye waxtaanu loo si ak client bi balaa ngay def loolu. kon foofu li ñuy andi mooy bu dee yow am na loo xamante ne gis nga ne moo gën ci liggéey bi ngay liggéeyal client bi, balaa ngay def liggéey boobu andil ko loo xamante ne daf koy bett, ndaxte bokkul ak li nga xamante ne moom loolu la laajoon. kon li gën foofu mooy balaa ngay def lenn lu uteex li la client bi laajoon, nga woo ko wala nga wax ak moom nga ne ko lii de lañ déggoon, lii de la ñu waxante, lii la ñu jàpp, waaye ci diggante bi gis naa lii. client bi mun la ne waaw wax nga dëgg, wala déedéet defal ma ko ni ma ko buggee woon. donc bu dee nekkee entrepreneur, moytu leen ñett yooyu bu baax a baax. maa ngi leen di jox dig daje ba dimanche prochain incha allah.